yii nag 16 laxas yi moom yàmbaa la de 16 yi yéen di pon la ak cigarette yii diriya ko garab la ko ma garab la waaw kon nañ ko sànni garab la ko mooy pon ak recellement bi garab yi ñuy diwoo 4 personnes yi dañ fi jàpp ñun duñ demee li nga ñu sant rek lañ def mooy dem nañ sëñ bi sax li loolu wax sëñ Bass da wax naa ma dañoo war a taxaw xaar la ma ne ko damay yaakaar ne xëy na waaye non jox nga ñu ndigal on va l'interpeller jeex na opération bi def nañ ko xoolal ñun bi ñu demee am na ñett ñu ne ci oto bi dañuy bañ ñu jël seen jëm wala ñu filmer leen yow nag mën ngaa wax ak ñoom fi ñu toogoon ci pono bi ci mbalit mi fi lañ jëlee cigarette si fi lañ jege lii fi lañ jëlee yamba bi comprendre nga. waaw yamba bi nag jëlee wuñ ko ci seen loxo directement mais fi ñu toogoon fi lañ fekk mbuus gi dégg nga biñ gaaree dañoo daw bi ñu dawee ñu dàq leen ba jàpp leen ñoom it wax dëgg yàlla wax nañ ni duutuñu tux duutuñu jaay da nga leen déglu ci li ñu wax waaye cigarette bi ak pon mii fa lañ ko fekk. moom fañ fekk lii lañ fekk lii. waaw non bokkuñu sax fañ fekk li ak fañ lekk li bokk lii ci ay mool lañ ko fekk ay 2 cornet 3 cornet lañ fa fekk ay 5 cornet ñu fekk leen li ci benn mbuus dégg nga kon nag yéen ginnaaw yéen kilifa yi ñun lii lañ jëlee buntu Pikine donc comprendre nga. moom koy gars buntu gaaraas ba ngay wax rek. dégg nga waaw dégg nga ñun lañ ci wax def nañ ko ci. lañ leen waxoon rek moo ci nekk mooy ni sëñ am sa joxe woon digal ni nañ dem nañ corniche ba dem nañ buntu Pikine fépp la ñuy dem. li des ci yéen la des yéen kilifa yi. waaw xam nga lii moom. waaw. la ma waxoon démb laay wax xam nga dëkk bii dëkku Serigne Touba la Serigne Touba lu mu tere lu ne yàllaa ko tere yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko tere ñu baax ñëpp loolu lañ tere te ñun doxuñu ngir xaawi suuta si kenn waaye nag li sëñ bi bañ moom dañ ko koy bañ le képp koo xam ne nag li sëñ bi li sëñ bi bañ di Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacke mi fi ne ak ñii nga xam ne ñoom la bokk Serigne bi ci njiitu Serigne Amsa ak Serigne Bassirou Mbacke képp koo xamante ni ne ñii liñ bañ bañoo ko fuñ la fekkee dañ koy jëflante ak yow waaw ndax ñoom liñ bañ lañ bañ dëgg la am na fi ci dëkk bi oto yoo xam ne amuñu ay kayit dawal oto bu amul kayit yóbbul kenn sawara waaye ñàkk jëfe ndigalal Serigne Touba nag moo yóbboo sawara ndax Serigne Touba lu mu tere lu ne yàllaa ko tere lu mu tere lu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko tere dégg nga kon am na ci loo xam te nii ne saa buñ ko gisee ñun képp ku baax ku ne woon nañ la ci tàllal nañ la ci loxo li sëñ bi bañ la ñuy bañ li mu bëgg la ñuy bëgg xalaa ku leen waaw loolu mooy li nga xam ne mooy wax ji sëñ Bassirou léegi laa jokkoo ak moom bi bay ñëw waaw bi ma ko waxee na ko jàpp nañ fa cigarette ak yamba moom sax dafa tiit waaw lii nag ñu koy def dañoo xamul rek waaye foo xam ne dañ fay sete dañ faa war a sete ku fa taqee foo jëm waaw kon dañuy am loo xam ne nii ne ñoom li sëñ mu dem daan wax naan yaa xamadi doo saaga dañoo xamadi waaw ndax yaa xamadi koo ko wax mu ne damaa saaga dégg li ma wax waaye yaa xamadi mooy xamoo waaw yaa xamadi xamal ma moo ci topp ñoom nag dañoo xamadi dañoo xamut waaw waaye dëkk bu selle nii borom sanc ko dégg nga attanuñ faa def lu dul lii ki koy def xam nga ne daa xamul rek waaye bu xamoon li ko ciy fekk du ko def waaw góor nag nii ngeen def rek la waaw ndax yéen liggéey bi ngeen liggéey wut sàkku leen ci ku leen ci fay weer da ngeen liggéey ngir jëmmi Serigne Touba ci Serigne Touba rek tax wax naa ko fii fee ca gaar ba lor nañ fa doomu aadama ñaari doomu aadama ndax kenn ka dañ koo dóor bar de fer du ginnaaw bi la ci la làqu yéen a fa nekk ci biir taw bi nekk fa ba ñooñu jóge fa ngeen tabaski am na ñoo xam ne bañ fay nekk ba ñu ne ci gaar ba xarum tabaski sax amuñu ko te loola dara taxul ñu def ko ngir jëm yàlla ak Serigne Touba waaw
kon yéen lii ngeen nekk lu dëggu la bu fekkoon da ngeen cee dab woon lenn dégg nga wala mu fekk amoon lenn loo xam dañ leen ko ciy fay kon nga mën a wax waaye yéen ku leen xool xam ne yéen li ngeen def yàlla rek a tax yàlla moo tax ngeen def na ak Serigne Touba day leen fay jërëjëf bu lii nag ñoo ngi ko jëlee garage buntu garage su Daaru Muxti ñoom nag ñoo ko tuddee buntu Pikine waaye borom moom tudd buntu Pikine. ndax opération bi day xal di continuer wala daf la yem. fas nañ ko yéene lii dañoo fas yéene mu sax ndax ñun demuñu di tuumaal kenn xawuñu suutaras kenn waaye li Serigne Touba bañ ci dëkkam bii daañ ko bañ le xalaat kulli ali ñu ànd ko di ko bañ le ndax ñun sëñ bi dong lañ am amuñu lu sëñ bi lañ am waaw lii sëñ bi bañ daal daañ ko bañ xalaat kulli ali lii moom dañoo fas yéene fuñ fi dégg loo xam te ni lu jaaduwut la daañ fa dem nemmiku ba xam lañ fa wax loolu la wala doon loolu bu fekkee loolaa fa nekkit ñu fas yéene loola seet ci jërëjëf